صلى الله عليه وسلم جدا كم ييغا خمني مم كنت تدي نور البصر في مدح سيد البشر جس بولر جدا كم ييغا خمني موي كان دي ميندف جدا كم ييغا خمني موي سيد الوجود جدا كم ييغا خمني موي بروم اسراء والمعراج صلى الله عليه وسلم bayne dina tak tak gu leer ci yenent bi nga xamne kep kuy mindeef mo la gën sallallahu alaihi wasallam yenent bobu nga xamne weru nabiyo bi moy weram nak bay ba xolon na wer bi bu ñewaan mune na ngeen ndokke ibrahima ndax weram feñna لك الهنا ولكل القلق ما طلعت شمس السرور وما ما لألأ القمر صلى الله عليه وسلم بينهني أن لإبراهيم لا هلاله هلال البدع الناظرين جماله صلى الله عليه وسلم بينهني أن لكل إبراهيم من أخمني وير ربيع بي دفن موي ويرام wer wi nga xamne kep kuy aji gis rek gis nga jamalam muy taram gis nga ne weru rabi'u bi yonent bi tuddo sallallahu alaihi wasallam sax dagay gis nga jawu ji rek sax damay changer air bu neex moy faral di ñew de nga rek ndax yonent sallallahu alaihi wasallam ci la tuddo yonent bi lepp xewalam lepp xewal la sallallahu alaihi wasallam mota at mu wer mu tuddo bu ñewé da ngay gis na lepp day yemne yaron ta sallallahu alaihi wasallam weram ñewna motam bayne kepp kuy aji gis nak di nga gis ne yaron ta sallallahu alaihi wasallam weru rabbihum bi moy weram taar mu mel dañ lako bayyi ban wer ngay wax mona ila rabbi'an weru rabbihum bi nga xamne fihi jaa muhammadun ci la muhammad ñew فتم لنا البشرى وعم نواله صلى الله عليه وسلم وير يونت ويا خمن بيمو نيوي شي لا سونو مبيت مات واو ناخ موم موي سوي تاسو جامو يالله يونت موغي جودو شي ويرو ربي او شي بيسوت التيني دنگ رك دي غيناو مو رومبي فوك فوكي فانا نيار باغي لكوي تنكال نلا في يوم اثنين إذ بدا يب عددا خد جاءنا المصطفى أكرم بدراسه صلى الله عليه وسلم باين في يوم اثنين تبسو التنين إذ مدى بمرم بي يب بال جل تك يا لجل تك قعد با يا جسل بعد مندوس من تلين صلى الله عليه وسلم جدو عددا حتى انا المستكرم بذراسي صلى الله عليه وسلم بين يرنت بوب نك فلا جدو بافضل ارض حل افضل مرسل بافضل يوم فاستبان الكمال بافضل ارض خول لب لي قتو ديكنت نيار يو قتو لب رك لو فيت يرنت صلى الله عليه وسلم موي كن moda yenent wer mu tudd moy sang ak wer yi gis yi dañu am sen sang waxti yi dañu am sen sang deg rek jamono yi dañu am sen sang waye wer yi dañu am sen sang sang wer yi nak moy wer bi nga xamne mom la yenent tudd sallallahu alaihi wasallam bayna motax mune bi afdali ardin ci gënat suuf bi afdali yawmin ci gënat bis bi afdali yawmin bi afdali ardin hal afdal mursalin bi afdal yawm ci gënal bis fastabana kamalu mu tut rek nak nek di mindeef mu man nak di gën ci mat ci mindeef sallallahu alaihi wasallam wa wer wi nga xamne bay rabbi allah wanu daf ko daan fuglu jëm ko ne moy weram bay ku bax la woon waye bu rabbi wu ñewé day gëna bax bay ku tablé ku tabé la woon waye wer wi ne sallallahu alaihi wasallam tut ñewé day gis ne bay da fay gëna tabé waw da ngay gis ne bay li gëna saxrafé ku taru la won na mom bay sallallahu alaihi wasallam
waye bu rabbi wu ñewé ñi ko fekké nañ baay da ngay gis na tar bi dina yomb rek yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam wéru koor moy wéram waye baay rabbi allah anhu wéru rabbi moy wéram motax bu dikane du ko fekk fenn fudul medina da gis ko mu koy fuglu rek de nga rek de diko di fuglu burdu ak ak wéru nga xamni ci lañu tuddu fasiyene nak genn gam jam ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bay wax nañ dafa bëggoon yenen tibbi barat sallallahu alayhi wasallam ba nga xamne bo bu daan gam wax nañ leen leuwër ci buntu lay tok ba leuwër ci suma rek di wax ci yenen sallallahu alayhi wasallam kon mom mo jago lolu ndax mom mo egg ci mbeugël yenen sallallahu alayhi wasallam fofu radiyallahu anhu ga tegg na mu naan la badal hilalu يا ربي مالك الناس شكر بطلعتي شر النور مقبازي باين تشانت نيال نانو غير نيو تودو يينن صلى الله عليه وسلم باين تودو غوغو نا ولا بيس بوغو نا موم مو جارال نكوي ترجمان دي تي بند دي تي واخ ولا دي تي داجي كوم نين كو ديفي ني دي وقتان يينن صلى الله عليه وسلم باين لولو يينن تريك موكو جاغاي نده موم مو اندي خيوال صلى الله عليه وسلم قدك منا الشهر بي فأدان المستوى علنا حتى قدر جيمه في كل قرطاس رضي الله عنه يا مرحبا بك يا أشار النبي ويا إذا العيود طريد البأس في الناس بايجي تتقل ويرين تنان كنيول يا مرحبا بك يا أشار النبي ويا عيد العيون طريد البأس في الناس يا ويا ويا خمنا يا ويا تندين لبولي نجاقري ولا يا ويا تندين لبولي مصبا جيدو ما عربي لا تاهير انتو صلى الله عليه وسلم جي عدونا تنجي جسنا رير دفن باريون عربي سين رير اكسي مقبان اقول نباجي كجور دوم بجيجن سخ دمكوي سول تديو sen bon egon na ci ku mo so morom rek not ko sen bon egon na ci da ngay gis ku taxe ku mel ci ram saw defal yalla bam bax ne mom lay jamu bu koy dewe diko jaay ci marché bu xifé rek nek ko ram sen dof egon na fofu sen dof egon na ci ñu dundu comme ni maladie dundé rek dé mala da ngay am sa xar nga bëgg am am ci lawdum nga dem yop ci ci sama am xarum la do ngam ñu boole len accomplir len len nek ñi nga mëna am xar mu reey ay nit dañ doon def lolu da ngay am da ngay am soxna nga bëgg ci am dom ju ponkal nga dem xol bo xamne ponkal la ku mel ci ci da na ko jëlal ma sama dom ji sama soxna ci nga andal ma ak mom bu ko defé bu ci dom ju do rek mu nek ci ma bëgg mu mel arabi seen ak ngon ak seen reel e gon na fofu yeen sallallahu alayhi wasallam nak bu mu ñëwé mo dakk lepp luy kefe waye mo dakk lepp luy ak ak reer mo da nga deg bayam kay wax ci bay tambanan wa qubaylan ittiyani amma dalalum lasta tadri muharraman min khalil halali qutum madama min ka'bati llahi shakwa min alaum faja'a qayru rijali sallallahu alayhi wasallam la qayru tinyaw ñom la tan ñom fugal de nga rek ñoo fi nekkon arabi di len jaamu bi yeen ci ñewé nak mo fi dakal lepp motay nga dégg baye nan la sax la tik baye nan la guddik yeen ci bobu mo mo dund nak lepp lu dul neex tay dal bax ci fi nasi bay rabbi allah wa mom nak nga xamné lepp am yeen ci bi sallallahu alayhi wasallam la woon daf ko bëggo jox ko dundam jox ko taw jox ko ay waxto nga dégg mu na la fawti wasati صرفت لذكري صلاة ومنحل منه وقسمت جايل ما بين سمي وقت أكسمي تعليم ما كجير دفك جينا صلى الله عليه وسلم فما فكرا ما نبني شموم دي كورتك وعي فما فكرا ما كوي وقت عالي دي كفات لكو نيكو خم وقنا نباي في مدان فرنسا روكي ينيو مليكيش نفين دان تد دي توي كت نخ جوي مدان جوي دي بكينا صلى الله عليه وسلم دي كفات لكو nga deg mu na la saajil fi ruqa layli wajirati niyam wajafni kal madani bi maghrama magi tor wati pitchi sa guddigi di tag yenen sallallahu alayhi wasallam waye bobu nak xamal ni samay dekkalo ñepp ñi ngi nelaw
كما رام مسك البدر يوما باصبعه ومن رام عود الامس يوما وايوما رضي الله عنه بين فوالله من كنت يلا ما في القلب نكوتي سما قلبي خاتون لو تول ني بيب بصوف لغيره لو وتك بغيان صلى الله عليه وسلم لو تول ني بيب بصوف تي بغ كو لين صلى الله عليه وسلم خمول ني خمال ني نكوتي سما قلبي بغيان غوغنا bayna la ko don feñale nim ko don feñale moy di wax ci mom diko tag ndax al mar'u ma aman ahabba nit limu bëgg rek ci lay passer tawam nga degg mo ran yenen tibi xamal ne man mi jambu xébu bi ni cheikh ibrahim ci say tag kat la bokku nga xamne ma ngi jema nit xal sax te soté ko waye bolé ma ci say tag kat mo don bayna bu ñu déme ba yowmal qiyam yen sallallahu alaihi wasallam day tourné bu tourné rek leram bi da fay tak gep la nangou nek ci man day nga rek dem mune man ak ibrahima tagma wonko nako fenen hatta yaqulu habibi arshudan nawrum wa arshudan nawrum wa arshudan warummi mune yenen ci dik man ak makoy tak day nga rek dem bu ko defé mu leng man ak dima ku rewo ci yenen ti na len ki moy barahama ki moy barahama إذا التفت العادي إلي فإنه يغطي ظلامي نوره والحقائق ويسمع مني ذكره ومديه يفاقرني في الأنبياء ويعانق صلى الله عليه وسلم بين ممي بوكر ورتين من الدين أن ينكي مويس من تكتب من إبراهيم وإلون نغلموك مي موي دفني باي مومتي بوبم دفني bu tagi yeen sallallahu alaihi wasallam du jël baatu arab yo xamne ay ciomolen mom baatu duro turakul baynaay duro len jël ci gise ko moy moy gëna neex bu demé ci dictionnaire arab moy fadak rek mom lay jël diko nosé ay baytam mune unamtu mudurra labbi fi dikki wasfi wa akhsin du wasfi badri durra munadama lolo ko may lolo nak gis ngeen nit lo sewal rek lolu da fay muju nek lu ñak fay na ci yow nit lo jox importance rek mu amal la ndëriñ bay nosé yi bi nosé takimi takki yeen ci bi ak ay baati wurus lolu ko bay buñu déné yow man qiyam yeen ci mën ko la ngeen diko walé nak ko ki moy ibrahim mi nga xamne mu moy sama takku kat bi bay momu nak mom lañuy netal lenn ci ay mbindam ci tag yi nga xamne tag na ko yenenou sallallahu alaihi wasallam waye nga xamne na cheikh ibrahim tag yi tag yenenou dimasho bu kawela ndax moko waxal bopam mo ne fo bayni wa baynal madikhun sarabihu fawurun kama ki badli madhiya sarbahu na ngeen xamne gaay fi tag yenenou sallallahu alaihi wasallam ak man cheikh ibrahim fi ma koy tagge ay ak al kerto nañ dox na ci digënté bi lim bëgg wax fofu moy lan moy le fi muy tagge yenen sallallahu alayhi wasallam neew na ku mëna yëg tagge ko fofu ndax bay mom taggam ci baati ni yenen tibi la koy tagalal bay mu yam ak yow ci mamad ibn abdallah mi xamne mo ju dom ak dewe medina nga xamne moy domi abdallah ak domi amina bay bay dafa ek ak yow ci duratum kawanal bariyatum yu fa huwa asul furu'i wal usuli de ek ak yow ci ndam li nga xamne lepp li kaina ci aduna bi koku mo tax nga am koku mo taxone wax ne ana min allahi wal mu'minuna minni man ma baye ko ci yalla waye lepp lu dul man rek ci man nga baye ko baye na dafa tekki new rek waye yepp mu'minuna yi kasse ci doon ci mom waye lepp lu yalla bind rek ci yenen la tudde lepp lu yalla bind mu ngi baye ko ci leer ak yenen ci doomu sallallahu alaihi wasallam mom la sayyidi aaji ma ngi teppal nga la wa innahu in arada allah nashatana
أبان من مورين ورن في العالمي صلى الله عليه وسلم يلا بمكو تي عمل رك دفنجل تي ليرم بي عمل تي ليرم بي نمتي صلى الله عليه وسلم تي لير بوكو نك تي العمل يب لبي عمل صلى الله عليه وسلم دم دي بلنا بلتوك دي لوخان تي نمتي صلى الله عليه وسلم تبوكو اللاجي تلمي وقت لطنطو نخلن ينبت صلى الله عليه وسلم بيغا خمني يلا وحنا لما كان محمد على أحد من رجالكم ولكن رسول الله ينبت بيغا خمني ممكن تروب كنت تروب كن نكون دي باي كن لولا القرآن وخ نيين صحابي يقلن محمد نكون دي باي كن تريم واي رسول الله لولا الفوكسيون كوكو ci niveau gala baye tegalé motax kep ku jaru ci école Cheikh Ibrahim bu ñi wax ci yenen trek te nga ci batine da nga reer haqiqatul muhammadi bi nga xamné motax lepp am bari na buñ tok dila waxal ci yenen te ta boko laaje haqiqatul muhammadi ko bu dula ci wax dé dama né bari na lu ñu wax ci yenen sallallahu alayhi wasallam da ngay gis usan ku tok na la sallallahu alayhi wasallam bu démé fi waye boko laaje yenente bi sallallahu alaihi wasallam bi waxne nek na bi yenente xam sama mu ko wante adam amul mu ngi ci dugal ko suuf ak ban ko mu ko dul ci ibrahim wala ni jaar ci mom buñ la ko leralal yenente bi nga xamne bay wax na ne laata adam di am yenente bobu mu ngi fi won dama ne yenente yalla adam bi mu tengare te bi mu nekké aljana mo ci mam hawa dengu setan mo ma leen len ba def lolé ni len def lo bayina yeen biñu jéggolu yalla ci barki bi len salaasu len ko jéggolo bayina hatta sax bi yalla di digal yeen ci yalla adam mo xamal malaaka yi tur yi mo ne ci leer yeen ko sallallahu alaihi wasallam ci la adam sukkandiko ba meuna xamal malaaka yi minde fi bayina malaaka yi biñ ko su dootal leeram yenen te bobu sallallahu alaihi wasallam mom la dox kete ci mom kon yenen te bobu wuten ak yenen te bi gaay yi wax yenen te bi nga xamne gaay neenañ ba yenen te yalla ibrahim defé lam def bañ sanni ko ci safara sa de nga rente ci yi barke yenen te bobu mo dal lakku ñuko ba alquran nan ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim de nga da nga nek rek de di sedd waye di nek ci jamm ci yenen te yalla ibrahim amu mucc ci safara sofu bayina yenen ci maqama yenen sallallahu alaihi wasallam ci len sukkandiko ba mucc ci yenen ci yalla adama yenen ci bobu nga xamne yenen ci yalla musa ba ko firawna dakke de nga rek ba mi xar geej ji di dem de nga ci sirru yenen ci bobu lako xare yenen ci yalla isa bañ ko yegge asaman de nga rek bayina sirru yenen ci bobu sallallahu alaihi wasallam ci len ko yegge na bayina yenen ci yalla isa kenn rayuko waye dañ ko soppi rek denga ray kenen way man den ko yegge denga mo dama rene min hura qaruhul karim li ala ghairu masbub wa huwa ghairu qatil sallallahu alaihi wasallam mo dama ne yenen to bobu bay rek mo meuna taxaw tagal lako yawmi egg ci peb yalla bi yawmi arif billahi ga ci banexu ñun di len wax ci yenen to muhammad ibn abdullah way na nga xamne nak ñun ñi ci durro bobu nga xamne mo amal ciowlu bi ñu fay ni aju rek mom ci yenen te bobu li ñi degge yenen te bobu bay fofu la ñu yegal kon li ngi sax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu kon yenen te bobu bay na la nuruhu nak awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usul wal anjal bay na nga xamne yenen te bobu wala leer gogu lepp luy wujud rek mom mo la fi jitu way mom moy dengar bi aslu bayi ak doomi ci yenente bobu lay joge sallallahu alaihi wasallam rasulun min al mawla wa adam lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama fa nash'atuhu kanziyatul haqq wa adahu iza ka'atana khasiman wa muqassama yenente sallallahu alaihi wasallam bi ko amale dengar de lenen dafa am kersa kersa ko bi ko jappe ci lam yak nak gogo ci len amal djiji djiji len de bi mo yego def ay vague do ci djiji genn ci vague yi lor bi ko gelaw li ofe de nga rek de bamu xawa secret de souf ci la genné ci la bind yenen ti yalla adama bayna mota
نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأديان لب في أمرك يغلني بوغي جوغي تي نبي صلى الله عليه وسلم ما داي نتا فتو سينا عمر نكو اتدري من انا يا عمر عمر نكو ينبي صلى الله عليه وسلم يلا اكين تام رك نيو خم واي من قوما منكو واي نغا خمني لي يلا نجيك بيند موي سلير ينبي اول ما خلق الله نور نبيك لير كوغ لا باي ني دانيول دي توخو دي غير دي تيم سي اي ديغ باي da nga di tuxu rek di dem baay wax na yeen sallallahu alayhi wasallam yalla musul jaara leral ni ci de nga dem mam bo xamne day moy yalla wala day def mbosor mune mamam yep ay saaji diina la ñep ñu gëm yalla lañ de nga lew fi saaji diina ci dudul mukramuna fakulun fata min qiyasi lillahi darumu faqul wala sarafan هم خيرة الكل هم سادات الناس صلى الله عليه وسلم باينا ينتي بي ليرام غوغو يالا موسوكو جارال سي كوي موي يالا داخ يالا داف كاي بريبار باغا خامني ووتي جي داي يومو تي جي دوم ادم سيمبل صاح سولا خمالي اك مبوسور دوكو بوغي ووتي يالا امانه من لا خاسي لولو با دلو توپ موتا يالا حكم بوغو لا جارال فوفو ما خامني ين صلى الله عليه وسلم جارو سي كين كوي موي يالا مام ييب دانيو باخ دي bayna ba nga xamne nak waccina ci suñu mam abdallah de nga rek de bamu wacce ci abdallah wax nañ ne leer gi daf ko japp fu mu tourner rek jigen ñi top ko nan ko abdallah ñewal ñu and ak yow benn yoon li ñu am ci haral yepp ñu jox la ko ndax bobu ñi gis jigen ñi gis leer gi nek ci mom dama ne leer ak wali yalla jigen ak xale ñokoy gëna mëna sétlo jigen en general ko gis moy top rek di fassé sonu ci mom xamal né wirasatu bi ñen tan ci mom ndax lèr gogou day nekk ci mom lèr gi lañuy top li lé won né lèr gi lañuy top abdallah bu mu démé ba ñu takkal ko soxna ba mu and ak suñu yaay amina ba lèr ga tuxu ci amina day nga rek dé dafa gennat top mbéddi di wër nak jigen yi ko doon sax ku ci nekk mu né la ah ñëwal légui la ma doon wax fo ci tollu ñëwal ñu and buko deme nga ne ko rek ah kërok de jaralon nga ma ay gëlem waye tay jaralato ma da le top ma la waye leer gi nekkon ci yow rek la bu ko jur kon leer ak yeen sallallahu alayhi wasallam mo mel nonu mo waccion ci abdallah momo waye mo waccion ci yeen ti yalla sisa mo waccion ci yeen ti yalla musa mo waccion ci yeen ti yalla ibrahim mo waccion ci yeen ti yalla ismaeil deme ba maam yeen ti sallallahu alayhi wasallam jeex motax bi mo wacce ci abdallah momo mu takkal ko soxna nak leer ga da tuxu nak dem ci amina ci gatal amina ambu na ko nak bimu ko ambe bayna bamu am de nga rek de ñaari weer ci la papam na genn aduna de nga xina fi batniya sawa qadra sharay mitawa asluhu mufaddal ali bayna bimu amé ñaari weer ci biiru ndayam ci la bayam don de nak di voyager jëm sham de nga rek de ci la gañu ci yoon bi mu daal mu ci nek di yatim nek di minde mo xamne amul nday amul baye sallallahu alaihi wasallam amina ambu ko nak ci gattal bayina amina ambu ci mi ambu yeren sallallahu alaihi wasallam amul ben yoon bo xamne yek na ci nek metti wala yek na ci choono waye dafa oyof tollu ci mom ndax yeren dafa ñew gi tiddi li nga xamne mom moy musiba waye ngir oyofalal nit ñi sen dundu motam mom amul droit tek kenn choono مرة باية داما حمل الهادي شهورا أطوال تسعة لام تغسل له بثقال صلى الله عليه وسلم من أم نقول جرم يتوير يو خمني عامل النينا من لما خمال دم أمبو لن رجل موي باخ كبادون جس بسطو مكو وعي لن اللولو من مجي خمين دم أمبو نخيان صلى الله عليه وسلم دن جوانا بمكتك دفو عيوف جي مومرك نون لكو أمبينا تي جاتل ba nga xamne mag gi ñewna bi mag gi ñewé de nga rek de wax nañ lay malaika yi wala khurul ayni de nga rek de ñoo ñew nak di rewle ci amina wa ak asiyatu bi nga xamne mo soxna fir'auna bi nga xamne wax nañ la julit la woon ak de nga rek de maryam yaay isa ñoo ñew nak di rewle ci amina bayni nabi sallallahu alaihi wasallam mom juddowul ni minde fi du juddo
mindeef li nga xamé ni jiddo moy ku nekk ci sa xir nday ngay jaar waye sallallahu alayhi wasallam da nga jekki jekki rek amina de du xott ci sama biir bi rek mu meuna cipp rek wacci da nga mel ko teggo sa lal rek nga na cipp daan rek da nga rek gën noko def bu tegg mu daal ci sujjoot na subhanak allahumma rafiqal aala bana a li bo xamne xat mom ma ngay jox ma ngay yotu la kawé kon yenen sallallahu alayhi wasallam mo kawé yité bana mom tuddo xat rek la woné na mom dafa kawé yité nax lim ñaan moy yalla yalla nga ma den dara de kawel ci nonu nak mo himbi ko nak bimu ko imbé bayné yenen ci lepp lu ñu defal doom adama bimuy tuddu fekk defal nañ ko ko baye tous ngal nañ ko baye diiw nañ ko baye de nga rek de li doxale digante nday ak dom tag nañ ko muy gordo umbilical bi mu ne lepp lu ñuy defal dom adama de nga wala li ñuy defal li mom bu muy juddu da ko andale turam andale leppam baye nak bi mu juddo ci la ko lolu neena gaay neena de nga ibnu yusuf fa la juddo ñi na sopp bala juddo waye nak cheikh bu bobu bayna xamal ne moy li upp ci li gor yalla yi wax ne fa la juddo de nga rek de cheikh abou talib bayna bi mu juddo nak leer gi dana ciar naw jëm kaw asman de nga rek de halimatu sa'diya mi ko don nampal wax nañ ne bi mu ñewé di jël ci yenen sallallahu alayhi wasallam bi mu ko nuyo rek leer gi daf ko ci rek romb ko mu dem ci yaay ne ko ah yow man ci du nit de ki li ma gis ni mu rombu ma leer gi ma gis ni ki du nit mu ne ko nit la de nit la da ko ko nit ni rek waay nit la demal nga jël bayne bu mu juddo nak ah juddu na nak bu mu juddo nak leer juddu na bu mu juddo nak mbax juddu na motam bayne kérok benn bour fanamul ci kaw lal bayne kérok yenen ci sallallahu alayhi wasallam rek mo fanam ci kaw ab lal ni ci def ñep ci suuf lañ fanan de nga rek de kisra anu salwa mi nga xamne taxam ma wax nañ le tax mu deugar la du lu yomb mo koy toj yene bayina bi mu juddo toj na de nga def fukki toj ak ñent bayina bur bu yekati salal bo defare rek mu daanu wat nga defare mu daanu wat mu ne kisra anu salwa nan la ta lolu sa mom jett na jett ku ko jaaxal de nga rek dem ci la dem nak outil ak set kat diko ko laaj de nga mu dem ci chatiou set kat la laaj ko ne ko sama genti gi lan la mu ne ko xamal ne ci gën ci minde fi de nga rek dem bour bi nga xamne mo gëna mag ci bour yi mo juddu nak motax sen lal yépp di daanu sen taxi di toj sen xërem yi di daanu di toj bayina sen safara sen son jaamu dafa fay sen ndoxma sen buccé doya dafa de nga rek dal di nis ndax yenen sallallahu alaihi wasallam mo juddu nak bay mo ra bayne mawlidun hayral qula bil ir asabil lil mustafa jazil nawali bayne juddu ko xamne nak leuntal na ay xel ndax ay irhasan de nga rek de ay fondama irhasan moy ay fondama ay yo xamne yenen bu ñew rek da koy andale ngir sampu mbiram lolu duñ ko mëna tuddé karama mo tax irhasat al arab di wax mo tax bayri nak marhaban kul marhabin bil muqaffa mo xat marhaban bil jawdi saqil mi qali wa ni an aidan li bintil li wabil an jabat bil qitam safi dulali sabaqat fil faqar kul haratin an jabat bi dunyati min ali bayri ci gën ñi gëna bax ci aduna li ñi bax juruñu ko melne yene sallallahu alayhi wasallam maryam mi nga xamne dafa selon ba bi mu juddo rek mom dañ ko may won sax ci jangu bi fa la nekkon di jamu yalla rek di selal de nga rek bi yalla dewe ba nam ci mom de nga limu nam ci mom mo of ci mom ruhu mu yent yalla isa mu ñew ci dekk ba ñu la ko yow maryam sa jamu yalla ko metti gi yeb nga taxe yaangi njaalo yaangi moy yalla lan motam andi ñu fi dom mu ne ah man musuma moy yalla mu ne len kon ñu ne ko kon nan nga def ko andil ñu fi dom ñun li ñu xam moy képp ku jur dom da nga sekk ak goor de nga rek de mo ngeen dara mëna feej way nan ngay mëna amé dom te sekk ko goor bu ko defé nak ci la yent yalla aïssa juk ci lay tayam wax waxam yu reey yoyu ne jaamu yalla la yalla def na moy yonent def na moy ku barkel
bayna yenente dafa bañ da xamna ne Halima amna kenen ku muy nampal koku rek la bëggul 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 jël walam kon koku mo gën ci minde fi ko xamne makagul mi ngi nek ci lay tayam den rek di commencé di jangale ak manu kon koku moy gën di minde sallallahu alaihi wasallam bi lolu amé nak biko Halima tiwe ñampal ko ñaari at ci gattal mu ngi guddi delo ci ñaari at mu commencé mag nak ñu jekki jekki rek bis mu and xalé yi di fowi mu jekki jekki rek gis ay bindeef yu leen songu rek di daw deg bobu Jibril mo and ak Mikael deg nga Azrail ñu soppé ko ay til rek tak ci xalé yi deg nga rek parce que bobu ñing ko bëgg japp opéré ko Ibrahim sow juñu nako sank do ma adam buy juñju bu juddu di nga and ak sheytane bu nekk ci yow bo xamne lumbu lay doon bo xamne tank dindi wuñ ko lolu moy waral ngay hiñaan lolu moy waral ngay soxor lolu moy waral ngay lor jaamu yalla yi bayina nak yenen sallallahu alaihi wasallam mom sheytane dindi wuñ ko ndax neena buñ ko dindi won du nekk nit ku mat te yenen dafa wara nekk nit ku mat moto dañ ko fa baye mu tuddu walé ko waye après dañ koy dindi wat bu ko defé bayina sheytane mom dafa tuup moto yenen xamul lu bon bilen tilli daqé xalé yi daw mom dawul yenen dafa amone fit lol ñëmé lol mom dawul daw dawul jessu yenen sallallahu alayhi wasallam dawul xemem yenen sallallahu alayhi wasallam dawul jaxlé mota bu daan dox bu jessu ci kanamam rek lay xol di dem fim jëm waye kale mel la yenen sallallahu alayhi wasallam ba nga fokk ne sax ki tok di wax moy jëm yenen sallallahu alayhi wasallam mo tawale nga def nako di tok di gamo di wax ci mel yenen sallallahu alayhi wasallam aga ju wa aqna wajuta mudawrun nan wa lihyatu kathun wa sadru muwassau wa mankibu azim wa idamu tihamun wa rabutal murafau kada atudun ablum wa ablum dirahu murahabu rahatin wa anwar tulma wa sallallahu alayhi wasallam bayna yenen sallallahu alayhi wasallam karam bi dafa rowon deg rek de beuti dafa tijji ba kat dafa yekati ko won bañ ni dafa sarar yen sallallahu alaihi wasallam bayna ku tijji yakh la won bayna ci mujji dafa maton lol bayna sallallahu alaihi wasallam li deg rek de beut bi li ci ñuul dafa ñuul way li ci wex dafa wex tal de sallallahu alaihi wasallam moy dafa amul sikim bu sekk tar lol dafa amul ak njañ mu ne katu yenenti sallallahu alaihi wasallam waxna ne bu ñakkan sax bu la ko wentilé jox la ko rek boko parfumé danaka doto soxla gëtt motam ne wakal lu il maknuni wal mithka arfu fa misla rasulillahi lam yahza majma wa sallallahu alaihi wasallam ci gattal nak biko malaaka yi jëlé dat koy teural dal di xoti dënd bi nak gënné lu mu bobu ñetti xoti lañ ko xoti cheikh rahim so waxna ko légui bimuy biñ ko yoni xoti nak bimu nekké ci Halima xoti nañ ko moy bimay wax ni lata ñu koy yoni xoti waan nañ ko waye lata muy dem Isra'ul Mi'raj xoti waan nañ dënd bi dëng rek di defalat ko opération motam muy aji mat aji gën ci mat ci minde fi sallallahu alayhi wasallam mota yenen te bayne liko te moy def lu bon yenen te mën na lu ne waye neena def lu bon mom def ko te mënu ko sallallahu alayhi wasallam bi operation bi amé nak biñu paré bayna mu dox di ñew na Halima dajé ak mom gis ko muy kay ngi rek toono operation bi japp ko mune ha man doomu jambur ji ñu ma jox ma du jinné dañ ko dugg de nga rek dé buma démé lan lay wax yaayam dat koy jël yobul ko yaayam ne ko ha sama la délo ci sa doom fekk la ta lolu bi nampal bi maté won Halima indi won nako de nga rek de ne ko bo diko delu ci ne ko la dat koy ñaan yaayam nak ne ko xale bi dal gis na ne makka dafa tang waye taif mo gëna sedd de tek mako may rek bu ko defé mo yobbu ko ndax ki téwom bi ak yaramam bi minul environnement yi motax bi mu ñëwé ne da koy delo ci Halima de nga rek de amina ne ko yow ya fi andi won ti ne do taggo mom ba ñaan mako ma may la ko tay na delo ci ba amna lu xew wax ma lan la mu ne ko sa doom jikko dama ci ragal jinne mu ne ko jinne
muneko sama dom ji jinne ko ragal waye mo ragalul jinne sallallahu alaihi wasallam waye lu ci man ci am rek bayiko fi ci non nak mu bayiko fa te sen yaayam bayina bi mu amé djuroom ben at ak yaayam ci la yaayam genn aduna bu ko defé nak mu nek ak ak jirin nak bayina yenet li tax ñu ray yaayam de nga rek de mu dem ba am djuroom ben at ñu ray bayam bayina yalla dafa bëgg tawale ci yenet bi bëggul kenn fekk ko ci mom ndax bu ci kenn jappoon dañ nan limu am ni di wo tax mu am ko wala li ak li mo tax mu am ko bayina yenet li tax sax juddul ci aljuma ñu def ko mu juddul la ni moy ne bu ci doon aljuma dañ nan may yim am yépp juddu gi juddu aljuma mo tax mu am ko mo tax bayina lu ray yaayam ray bayam bu ko defé mu dess ak yalla kasse ndax yalla dafa fiir ci yenet bi ba nga xamné bu ko ko bokk kenn bu ko defé lool nak leen bëggoon barkélo ci gamu bi ndax mu ngi guddé lawma salli ala sayidina muhammadil fatima ma sabaqana asraq bil haqqi wa la hadi ila siratikal mustaqim wa la alhamdulillah wassalatu wassalamu ala maulana rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نيجي نيو مbolo mi dilen ziyara di wacc ko ne wacc wayam di wax na contane nañ bu baax ci teway bi nga xamne lepp ngeenel la nga xamne muy bis bi nga xamne bay wax na ko legi neena mom rek mo jar di dajé di fétal waye kep ku ci participer sax mel na nga yow ku fekke bakar as famunu ko wax teno li ala man hadar mawliduhu mahmadu kir yakunu misla man sabar bi yawmi patril mursali kon lepp lu ci way def rek ni ngi ñaan ni ngi wax ne ni ngi lay baye bay bobu xamne baye ne kep ku def ci guddi yenenbi bi sallallahu alaihi wasallam ya nga dina ko ful fay la ko te lolu amul ci ben sikki sak waye bu ñu joge ci lolu rek ñu bëgg son ñante suñu biir ak wala suñu digënté suñu mbokk talibé ci li nga xamné mo ñu boole bala lolu ñuy ziar suñu sëriñ Cheikh Moussa diko ziar diko magal diko tatagal xanoko la jige ba fi tag ay distance ñew waye nak def ko ci lu ko jar ndax yeen sallallahu alayhi wasallam wala jotay bay rek mo tag tag mo jar tag ay mandi di wala ziar ci lool di wax mbokk talibé ginnaw bu ñu leen ziar yi magal leen de nga nokkel leen ci bis bi nga xamné réussit kasse la wax dëgg yalla gis nañ ku nekk taxaway bi ci am ak ciono bi ci def ngir rek mu réussir waye ñu ngi leen baye ci yalla yalla leen yalla fay waye ñi wax ñu gor gor ci li ñu yalla boole ndax damay wax ne Ibou Diouf dafa wax ne am ngeen serigne waye xamul len ko amna lum len yeen bahul anwari modi sidi barahama Ibou Diouf ne ñun am nañ serigne waye xamuñu li am lan la ta lolu likoy findel nak mangi jéggolu tuté taabu naw rek wala xam na def ci gudd likoy findel nak moy waxna sank ci sama bir gamone ñun talibé Cheikh Ibrahim fi ñu baye yégué ci yéneenté bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu mëna tok di wax ci haqiqato bi nga xamné lepp lu am ci kawnu bi loolo tax mu am loolu dëgg dëgg koku amuñu fayal dama rek képp ku dul talibé baye wala jaaro ci ku jaar ci baye boy wax ci yenen te bi xamal ne yaangi ci xol ni ta bay waxon na ne wala yak qismul dini hadd muhibbina bal lubbi mahdata yalla ma ngi len ñaan xol li tu dine yalla bu mu nek sama cërëb talib xol tu dine moy lan ma xamina rabbana wa lakal hamdu wa dem mag kërëñ kërëñ yi wër kaaba gi wër xéer na yow
deug xeer na yow go wor ko fon ko ta xamone sa awara ya gën xeer bi sallallahu alaihi wasallam deug lolu ku ci nek ya ci xolitu diine xolitu diine ga du li ngay def de mais yow yaay xolitu diine ndax li ngay def xamoko ndax diine lepp lu ci nek yalla lu mu wax deug la waye nak deug gi nan la nekké deug motax waji kumba bi dafa top waji waji di wax ayi bi yalla nan man kana fi dunya a'ma'u fi akhirati a'ma ku nek kumba ci aduna bu ñëwé yalla ci amé kumba kumba di mel nuko ak sawal ka bu ñëwé yalla ci am kon ma dama kumba waye waxul kumba bob ndax li gisul li gisul li la koy won fayel lampe yi ndax di ngeen gis buñ fayol lampe yi legi dañuy lampanti kon li gisul waye li gis Allah kon diine lepp lu ci nek lu ci yalla wax deug la waye bu mu nekké deug Isra wal Mi'raj biñuy wax ci yenen sallallahu alayhi wasallam ku ñëwé ma jox la micro nga ñëw firil ma lan ma Isra wal Mi'raj ku dul talibé baye boko firil lima am yépp ma jox la yenen sallallahu alayhi wasallam fekk nañ ko ci neegu muadi mu teug ñu andil ko al burah ko xamne du berke la du denga du mbam denga du fas du mbam suma juuma berke la mo war ko yenen ti nga xamne de nañ bu yag mu dem fekk len baytul maqdis jite len da nga ti yoy ñeen de nañ ban sul len ñu joge fofu mu yegat ci kaw asaman ci man yenen ti nu mu nimu yegge asam yenen dafa am ay laf wala nimu yegge mu yegge asaman premier asaman mo fenn fa yent yalla adam ta adam ak yene deuxième asaman isa yahya troisième asaman yusuf quatrième asaman idris cinquième asaman harun sixième asaman musa septième asaman ibrahim te yenen tiyo yep ken du notu ci mu dem yene mu dem ba jakarlo yalla qad khaba qawsayni aw adna fa khaw aw khayla abdi ma akha thumma dalla fa dalla ha ba'da dalla fa dalla duna kayfin fa innahu taqasara an adi likal abdi jabaru muy dem di jege ba na mertan ci bi yalla li safa ci mom mu deloko li suuf ci mom mu deloko li ndox ci mom mu deloko matier yep mu deloko wam jeex mu ne ano jarna firi mu jule fa tepp ñew ci yent yalla Musa ñu jokko juroom fukki julli mu ñew ci yent yalla Musa ne ko ha yow sa xet bi li lay bari demal mu wañu na muy dem muy wañi digeunte bagante bob yoy yeen ñoonu di ki deglu len ko mané lolu jarul fi ku du talibé bay ku bay jaaralu fu muy jaarale gaayam togal di wax ci yenen tu bossu ba mare nekkal imam jami'ul azhar taxu nga xam jaar fi gaay jaar fala aarifun illa bi babiya waqifu udiru ustir qawma turran bi faydati kep ko naan mala nanam gaay dañ do xamle yalla fi yeen serign fi jaar yeb senegal xam nañ yalla wa amuñu digal xamle ko inama fadla bi yadillah yuti man yasha yalla mo am gëné lam te moko jox ko gën yalla nak bayila dogal ne mo tay gëp mané égalé ha antum wara buku nga ék ba jox yalla loxo mu jox la loxo nga ñibi ci di lagg ci ciéw bi di tak ci jomu may te gënno ci bay yalla ku du talé ba nga do fofu te dama wax ni yalla da koy xam dé yalla kuma xamul safara ga jëm yene may de yalla ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ya bayna ya'ni bi ya'buduni ya'rifuna no li may wax ni mbolam waro nañ fi nek waro mo ñibbi bayne lu mu jublu ci jaamu gi moy xam yow man nga fi nek 10 ans te alquran wax na القران واخني كيب كوي جولي ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر من ماي جولي دي خي دي غنا بون من ماي جولي دي خي دي غنا مانا فك
man may julli xey julli tay ci bar bi bo fa deme ay mohammed ngoy fekk ay abdullah ay ibrahim bobu ban julli la julli bi tax ngam baytu lu bon genn ci lu bon jëm ci lu bon bobu ban julli la yeneent dem na asaman waye nu mu dewe lan la yop te neenañ dem na ba ñew te alquran bi mi dem dafa am ben garab mu laal neena garab bi digeenti bi mi ki wo nona dem na fi ba ñew neenañ amna ben ndox bu taw ci suu la ndox bi ni dem na ñew mota abou djall saisa bi bimu xeye ñew ne ko dama de won jerusalem baytul maqdis baytul maqdis mu ne ko dama dem asaman mu ne ko yow da nga dem asaman mu ne ko dem na sa baytul maqdis jite yeneen ci ñew mu ne ko yow fo xamne doxam wer la ale wer retour wer nga dem fa ci guddi ñew nga ne yow nga tudd nelaw yow dem fa ni ñew nga mu ne ko ali xam nga ñi def yow sama way ni waxtaan ba jibo xam nga ñi def yekati sa ben tankam mu yekati mu ne ko yekati benen mu ne ko damay daama ta bu yekati daama wa way kon du tankiyé dem way amna li dem nak lan la lool la bay di xam bay yim lay xamal moy yenenti de bañu fatelen nan la len yenenti mo rafeké Jérusalem jité len ndax lepp dafa am firi yi may wax ni nak gis nga gaay neena shirk mo gëna gaaw ci li duggal nit ci safara te ñun bay lool la ñu dimbalé bay neena fa asgharu atba'i bari'un min ash-shirk li tegaay oustaz yi gëna mag kilifa yi gëna mag imam yi gëna mag shirk mo leen te voyo leen yeent neena ku julli sa xel dem ci lulul yalla ci julli yaq na fi ci towa ben li bëgg xaaliss fi kan mo fi dul julli ta do ci djéggu sa xel dem ci sa poste bi li fa neewal wala luñ la wara jox kon kenn julli wu fi kenn julli wu fi julle gi ngay julli nak ba pare te do genn yalla te di nga xalaat ben cheram 50 euro bu la wara jox te genno julli gi lolu baye ko la waaw genno julli gi di nga xalaat saw di nga xalaat saw di nga xalaat fo wara dem te batay yaang ci te julli day bax yaang ci julli baye moko meuna joxe wa ndax dalay mom bu fi nek nan la yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam bim jaare fi mom dalay jël def la yenen tibbi jëm ni yenen tibbi ngay doxam mom di dem di ci teud di ci nelaw di ci lek di ci nam li may wax ni nak bokalew ma de bokalew ma ku bëgg xam li may wax fekk ma sama kër nga laaj ma ma firil la lepp sori na sax gaay yi tok ni ko ci laaj dina la firil li may wax te lepp deug la xam yalla dafa am maarifa dafa am yalla dañ koy xam ci deug xam yalla dañ koy gis ci deug gis ku eggul fofu nak mané yeen te neena man qala la ilaha illallah dakhala al janna bo wallahi la ilaha illallah moy wax duggu al janna bo wallahi la ilaha illallah te bari na dafa bari ci dina yo xamni boko laaje ku eggul ci yalla dama ko meussa fi wa ñom daal nañ fi nekk rek jël benn yàlla bu kaalawu comme ni ma kaalawoo ni nekk ca kaw asamaan sa toog fa ak gàmmonaayam di seetaan naan nii te yàlla ne xajuma ci asamaan juróom ñaar xajuma ci suufi juróom ñaar waaye xaj naa ci xolum non gars yi nag vraiment non gars yi ils sont injustes quoi dafa am wax yoo xam ne gis nga ku ko dégg te posé woo question yow doo nit dafa am wax yoo xam ne ci diine ku ko dégg bu dee nit nga yow bu dee nit sa xel mu ngi dox di nga ne lii lu mën a nekkee te am na dëgg la yàlla lu ma wax dëgg la waaye nag ni mu ko waxee est ce que noonu la parce que alquran dafa am takwiil alquran du ko nekk koy firi alquran jàng téere yi ba mu jeex taxul nga firi ko xam yàlla mooy tax nga mën a firi alquran ndax yàlla day cax waaw yàlla day cax nee na borom xel yi laay waxal borom xel yooyu nag mooy aarifa billahi waaw ndax xel sax mooy bàyyi radiallahu waaw xel ci bàyyi lay dëpp pour mën a am lu muy am suñu góor ci yàlla ko yàlla fayal ma doon wax ne nag sëgëm ñun ñoo am loolu
suñu daayira bi mi ngi gor gor mi ngi gor gor ñi xamagul yalla ñu dem tarbiya ñi amul seyru ñu dem tax seyru affaire bi nekk ci ni rek taxul nga taxul nekk ci yaangi ci way nekko ci baay yi mu andi ku ko ci narul ba mandi bay teur teuri na ni dara dus fonga nan ci sangara ci mo bay sangara ci nga xamne da koy nan bi jeex jeex yi tab nit borom yo nga xamne ki diiw la bo sangara so boy sangara ci nek aljana bi nga xamne mo leen mo nek aljana nga xamne fofu dagan na fa moy sangara yi maale fa du billah nga xamne ku ci nan doto mar bok la bu wax ku ci nan doto mar ku ci duggu mu ci nga gis nga apaisance toma nina apaisance ko xam yalla rek koy may parce bo xamul yalla ci teñex teñex yi ngay ne dama te serigne da ngay xey dajé mu jox jox la sax na am yalla jox la yo ya yalla te bor ko ya yalla ko ene te bor ayo ya yalla mo ne no no yalla moy joxe deug la yalla joxe way nak ah ñaan am jëm jox la rek wala am yalla doot mo da bo xamul yalla ci teñex teñex go ngay ne na ci bokal mom ba xey nak de ñu sul la nak nga def nak ñu nek ci bëre rukk ci dugg ci yeneen nek ci yeneen sara mo da lañ goor goor ma ngi guddal lañ goor goor ma ngi jéggolu ci tardo yi ziar ñepp di ziar daara fu yalla sëkkë dal la ñu ci dara ba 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 na daar ci fi yalla sëkkë dal la di wax na ñu goor goor ñu xam li ñu am ñu ko japp suñu daara yi ngir yalla ñu ci goor goor lu tay kaje bu amé man fi gis ma fi lu gëna for sambi jot nga ñew daara zika yeen nek leen fi di dundal seen jëmmuy rek jëmmuy sax yaa leen ni xaar روحي دفا ورا دوندو ده روح تود يالا كوي دوندال روح تود يالا موكاي دوندال موتا باي واخون ني نجوتا يي باري كو تودتول يالا يرهت صلى الله عليه وسلم نينا خول دينا خمات خول دي خمات كوم ني وين دي خماتي ني نكو لان موي وما جلا وا لان موي فاجو لولو مون ذكر الله تود يالا موي دنج موي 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 رخص خول كون نا ام نانكو yalla may nañ ko amna possibilité bi ñi gaje zika bëggante jappante te yalla tax programme yu mel ni bu amate ñu gën ci taxaw bu gëna réussi tax lu ci def suñu bokk lañ ko def bay amuñu fayam de bay amuñu fayam len rek lañ ko mëna fayé moy jotayam ye mbiram yi ñu nekk ci gor gorlu ci suñu alal bañ ko fekke suñu doole bañ ko fekke isa ma fi ma tok ni so batay sama bop bi ni day metti metti wo xam mais ñewewuma wax parce que ci mission la ni lool bu ko ku nek jampé ci ñun jappalé bu bo ñewul bir bi du dox xam tay ji bu doon ben soor wam di teud ah ay bi lay met gaay tam dina ko séré mais ma xam nga bu ma ñewul gamu do am na bop bi xam sama yon newu ci na tok na tok sama yon newu ci toge rek ñu xol ñu dama mo ha ma ragalu ko lool ha motax li lañ am lañ ko fonk lañ ci japp lañ ci gor gor lañ ci gor sa ko yuxu na yuxu bo xamni fi ñi na am def ni do ron mir ki zambati lu mu xom te ne lu ko jar mo ko jar ah man de bu ma tejjo sama neeg ba gis ko sa ci tok di waxtan ci ay yeneen di wala ay ci yeneen sharia ni ba man be ba sama khatib bu sanni ma yo dama na bay dal moy goor dal moy goor sa moy goor motax nak je defi ki comp li ma fi wax yep ku ko xamul bo ci amé lo bo ci bëgg am lo la leer set ci lo daara bi benen la ci leral lepp waaw nga xam li gaay xam xamne bokalewuñu nak ñoo gëm yalla ñoo leen gëna gëm yalla
ndax yalla kuko xamul mo noko gëm yalla kuko xam rek moko mëna gëm kuko xam rek moko mëna gëm xam gëm ko xamne bu nga la alamu nga nan bon ce que nekul 7e aspect non non 6e bi non fa tay ko xamne leena xajul fenn nga ko jël ko tek ko ci gamu nak ko moy gatt xel ko moy gatt xel wa motam mo ne fep fu ngeen djublu xamne ne sama djemmuti ngeen djublu man may dombolu may akhiru may zahiru may batinu li jarul leral zahiru mu ngi man 24 la gis moy sama zahiru est ce que yalla la lolou jarul leral lolou jarul leral wala jarul leral yalla neena moy zahiru moy li fe li ko meuna gis mom man ay soxna la gis est ce que ñom mom la man gor gor bay na nak kep ku dund badde ta xamoo yalla torox na man lam yanal ma'rifat ar-rahmani amaru tat la dal azmani yalla ci yalla musa yalla ci yalla musa ni gor ni jéggolu ci cadre di ziyara ñep di content bu baax ci ñep yalla yalla fayante yeen yiw yalla ko teye ak yu bari ta am mu ñew dak morom ni ziyara ko ma sha Allah ah ba jere def sen dam